سكر سكر دوما كوبي خا سكر مين الى كوي باي ده سما راتي فال مو راتي فال داي فاي 80 داي فاي داي فاي 110000 ما فاي 110000 مو نيك 200 كين راتي فال مو راتي فال من ما ديمي دوجال 110000 مي مان مو مانا راتي فال buñ dugante aéroport man ma ko daan indil ay way tukki bi tan dugna ay sénégalais ciat ngeen suñu tukki ba xolal mi ngi may vocalat xaar may xolal mi ngi may vocalat to mangi hurry up here mangi like we live soon gisuma sama yaay gisuma sama yaay gisuma sama yaay de man ma ngi dem sama yaay am fit nak sama yaay ëpp ci Sénégal barki Serigne Fallou Mbacke yow nga ñëw ci dëkk xamoo fi dara nga ne yow yaay indi ke sa bopp dañuy wax xawma yalla baax na man dafa am kula sacc ñëw ni la Fatima ban balé naka soona le xewu Fatima ay lunet wa baye mom baye ma def ko parle ha ma def parle de nga tingen benen kawati ngane lum def amal mu def wa daf ma wo ni ma fatte ma mané ko wa mo ni ma mam ba ni mu yéne waw ak mo ni ma dé flip kan wo na ma dima dama dem kadara jox waw deglu len yow deglu len ska waw dama démé kadara jox mo wono ba sonu jotuma yow wono ba ci gudi gi dama fatte ma won nañ la ba sonu yow wa ca magali kuma wo jotoma wo ba sonu jotuma dima sax ni mo ma ni ko ci yéne ma ni mo livre bi fan la ko yobbu 7 étage man xawma fu ko yobbu exact yo hein mu ni ko man sax ko mambassine la waaw livre bi tamit tok la bëgg na waxtaan sa livre bu bobu du dugg lu yoonam nek du dugg lu yoonam nek de nan ma wa na ko ko non no moy fam bobu non du ki man la man ko fam bobu bo demo ci mom mu ne la Fatima neena nga bayyi bagage bayyi ko tax mam ci won waaw mais ki xawma ko xamane wu ko nga jël bagage bi jox ko mu jël bagage bi jox ko fam bi tourné daw daw fa do wax téléphone ba légui yegg na 7e étage gis ko yow ama mu yegg laaj na gardien bi niko fi ba ngay taxaw fi di mu niko fam bi sol t-shirt ko am ci walu ci tok mu niko wa mu niko dafa ci bagage di daw wa yow li nu meuna nekke de ngeen rek mo bu ko livre joxe rek mo Fatima la moy jaay lu net ci ak téléphone yi moy Fatima Alamine neena dafa am kuko wo waaw téléphone bi metti waaw mais xam nga lan mo metti waaw mu yow te jigen la livre bi ñew di ma expliquer na ma da xiss rafet mané ko lu sayon ci rafet sa livre bi dem Fatima il faut nga yobbu ko brigade de recherche parce que mom tam fu mu dem la nga waxtaan mais mam kenn ki la lol lepp ci jaay grefa da ko mo def ñaar neena neena def nako kenen kuy jaay grefa livre da ñew doxul mo ci rek mu ci wa yene ngi deg lolou kon yene ngi deg yene ngi deg def len très attention Fatima man mako publicité mo may lu net yi ma tak ak yi ma takko legui neen dafa am ko woné ko dama bëgg Zed Philippe signal Zed Philippe card bi mu ne ko ma ñu may ñaaw ya ni wa na waaw mais sa livre bi nak mo musul duma lok ba bare Fatima yota na la djum bam la wowe waro ko wona jox telephone bi dang ko nan dugalal khalis bi wala nga déplacer wu ñew parce que du sombu ndaw légi yow ki yakul balor jigen yalla non sa livreur bi la dé sa livreur bi la ba paré
gis na ni ma lay publicité xama kon koku mi ngi ci live bi ha mi ngi ci live bi legi numéro bi mais fatima ani numéro bi numéro bi ma don wowe ba dañ ko wo ba sonu jottuñu ko non non li numéro bi animo man luma bi madame xuma madame ñaata xal envoyé ma numéro bi legi envoyé ma legi numéro bi ma ngi ko yobbu legi dañ ma wax fan la dekk envoyé ma ko ma ngi live wa d'accord yene ngi deg def len très attention yene ñi jaay maynama ay lunettes ma tok di live ñu jënd lunettes ma sha Allah kéro bi ngeen koy wo jottu len ko da ngeen wote man len fatima dafa dem fele magalu seigne fallu bi mu wo fatima niko lan zed philips la jël foldu la jël xoma neena mu niko nokuma ko livrer bi indi neena livrer bi ñu wo ko ci ben étage bu am 7 étage la neena mu ñew jël téléphone bi rek jël mbusi dal di daw ba bay ne ko man la rax man bassim yene ngi deg kon legi jigen te jigen moko def jigen kon mi ngi won ci live bi te xamna ni mi ngi ci live bi di ñu deg amna lo xam yene livreur fatima bi kéré gis ngeen ko may ni veille fi la ne may wax muy wax mana am jaay mu na ma joxal job mana am jaay mu na ma joxal job yaangi deg ba ñepp di retane livreur bi naïf na waye tam gel bobu def lol di jigen comme jigen fatima di liguey nek jigen nga def lolou amna lo xamne rafetul mais yeen tam il faut ngeen mous nekkal raqum raq ablay wad duma la ko jox han jami gay borom quartier mairie sama raq ji cheri medine gis na la yaangi nonu yene ngi deg il faut ngeen mous livreur bobu livreur bi dafa raqaj da sa ci war gëru jëkkat mu fassé ko ka amati na dé ah xala il faut ma tok parce que dama baye daanu ah ka am na dé mom aaw bi dafa fébar ñu défar ko bilan pour mu war ko def ñaata ah yaak mom yena bokku lek bay néna sœuram dafa fébar dafa ko bilan 1 million 200 jëkkeeram ni ko yoruma jël 2 millions di wajjo yobbu wargal mu sacc ko jëkë ji fassé ko wuy ma nako fassé ko fassé walé bi na fassé walé ki ñëpp fayna bila bi yëpp jeexna fayna bila bi rek yow mom fayna bila bi jeexna na faju fassé nako na faju bu faju ba tané dina ko jëlat néna wa lay bi ñëpp ngeen ñaanal ko jëkka ji fassana ko mais jël na xaaliss ba def na ci bilan bi jël na ay garab ak yépp way yow ki may bandi de neex su tane nañu fi ñu associer ko ci groupe dina ma wo mom na bay de ngeen li tam encore goor waaw kay je contant na encore goor neena sœuram dafa fébar ñu def lo ko bilan 1 million 200 ak garab yi ko bina jëkëram ne ko yorumako bi ko jëkëram ne yorumako mu dégg am ku ko supplé nako sa jëkkat da yobbu warigar ta warigar baa sa biir kër néna mu wër 2 millions ba fim ko gis mu jël ko dem fay bilanam jënd ay garabam néna wa lay bi ngeen sanni ko ñaan wayo ki moy bandi ki bëgg na ko de num tuddu yow han nako wañ yow ki def li bëgg na ko de ne ba bare légui ne jëkkat ko fassé légi la mo ci suñu xalaat nak ñu koy conseiller sacc na wariga man xalé ba moron tak la yërum mariage annulé yow mom aj nañ élection wa aj nañ sa tak ok fina ya candidat ya yam xalé bi aj nañ élection wa aj nañ sa tak néna légui jabar ji sacc na 2 millions yi dem na def bilan bi jeun na ordonnance mi ngi faju néna ngeen ñaanal ko yalla may ko wër la légui fassé bi nak dañ ci wax afina aj dafa xew de ek aj len lepp ak warigari aj len warigari aj lepp neena jeul na xassa jeuke ji fassale ko dem na jeund def analyse mi jeund garabam